Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaar leen vendredi 14 avril 2023 encore arrestation ya ma ngay way di am ci Sénégal ci diwaanu Pastef ginnaaw ba nga ci ñiiri waa Pastef ginnaaw ba nga xamee ne nag jàpp nañu ci ñoom plus de 500 personnes daal di leen déféré jëpp membre boo xam ne bokk nga Pastef wala sympathisant wala nga nekk ab patriote wala ngay militant boo xam ne Pastef nga jamono yii yaa ngi ci kaso ba am na lu ci yees nag li nga xamee ne moom moo di tukkee ci yéenekaay bi ñuy wax jot média dafa daal di def ab publication ma ngay xam le ne kii di Bassirou Diomaye Faye moom nga xam ne sax moom bracelet électronique yi jamono yi moom moo ci def liggéey bu am solo ñu koy jaayee benn 1000 francs Bassirou Diomaye Faye moom la wax dig envoyé ab arrestation bu day war lu mu def nag moom moo jaaxal ñëpp umpale wula ne la ñu jàppe ay morom moom lañ ko jàppee maanaam ab publication la boo xam ne daal moom lañ ko nar a jàppee jamono yi ñu toll nii publication boo xam ne kii di Bassirou Diomaye Faye defoon na ko loolu moom moo waral waa dig daal koy envoyé ab arrestation tey jii ci vendredi 14 mars 2023 kon mi nga ko waa Pastef ñu ngay way di jeex ginnaaw ba nga xamee ne jàpp nañ ci ñoom plus de 500 personnes kon arrestation ya moom doyul jamono yi daal ña ngay recherche di xool kenn ku ne lu ñu la jàppee ginnaaw ba nga xamee ne El Malick Ndiaye ak ñu bëre ci waa Pastef jamono yi yoon da leen teg loxo kon tey jii li ñu nemmeeku mooy Bassirou Diomaye Faye la ñu bëgg teg loxo ndax jamono yi li mu nekk ci plateau yi di def liggéey bu rafet rawatina benn publication boo xam ne rek moom la def jëmale ko ci magistrat yi loolee la ñu nemmeeku ne moom moo waral ñu daal di woo ki nga xam ne moom mooy kii di Bassirou Diomaye Faye lan la nar ci moom nag ndax dañ ko nar a def comme ay moromam loolu dinañu xaar ba ci kanam en tout cas lu doy waar daal mi ngi am ci diwaanu Sénégal jamono yi arrestation yi moom mi ngi mel ne tuleeg male ku wax ñu jàpp tëj la di xool li ngay def ak li nga dul def moom la ñu nemmeeku kon Bassirou Diomaye Faye tey ji ci vendredi 14 mars 14 avril 2023 bi daal dinañ koy wool waale fël ci dig